ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay. Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option. Année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98. Père Sala ziar naa la. maa ngi lay delloo ziar mon fils am maa ngi lay ziar baax. Père Sala boo ñëwee si làmb toog si loos bi looy sentir. non comme rek ñëw toog ñëw seetaan si làmb toog ci loos beeg toog fépp benn la mais c'est-à-dire fii moo gën a tranquille rek. non boo déggee man la boo toogee si loos bi jàkkaarloo làmb looy sentir dégg-dégg la laaj. waaw mais ni nga ko waxee man noonu rek laa ko déggee toog ci làmb ji seetaan ñëw rek toog seetaan làmb. xam nga par exemple da ngay nekk amateur par exemple da ngay wàcc terrain bi te père ndaanaan nga. il faut nga réformer sa question da nga koy réformer waat. da nga wax la père boo nekkee fële di liggéey nekk terrain bi ak nga nekk fii di seetaan toog ci tir ko amateur ñaari kii yooyu lan nga ko gisee. war il faut réformer sa concert da ngay réformer waat. moo tax man la kenn du yow. voilà bon boo toogee fee di liggéey da nga nekk terrain bi di liggéey comme yéen a di ngeen def yéen ak terrain bi di liggéey interview nit ñi jël combat yi mais combat yi dafay neex da ngay gis ni lii ñoo ko moom daal da ngay gis xale yi gis nit ñi nga toog jàkkaarloog lépp vraiment da ngay sentir daal làmb mooy li ñu moom. moo tey père nga xam ne tey saay ngay waxal tey dama la fekk si amateur boobu diggante Balla Gaye ak Boy Niang laa bëgg nga tojal ma ko père. waaw Balla Gaye Boy Niang combat la rek le 1er janvier grand contre petit la rek Boy Niang dafa liggéey ba egsi Balla Gaye 6 ans la def ci làmb dégg roi des arènes Boy Niang bëreeg na ak Balla Gaye loolu ndam la ci moom bëre naa ak Balla Gaye rek loolu dafay rafetal palmarèsam comme Balla Gaye ni mu bëre woon ak Tafa Gueye bëreeg Tyson bëreeg Yékini bëre ak Moustapha Gueye yooyu dafay rafetal palmarès su mbër mu ndaw léegi nag ñoom ñaar face à face yi ku ne waxante nga ku ne xas nga ku ne nee nga bis ba dinaa def lii dinaa la dóor dinaa la daan dinaa la dóor dinaa la daan loolu nag bataille psychologique la mais nag ne le bis ba le 1er janvier ci la ñuy xam ñoom ñaar bu ñu simee ko lañ doon wax ñoom ñaar ci la ñuy koy xam boobaa nag ñu xam combat bi nu mu demee ñu xam noonu la demee incha allah. Balla Gaye war a bëre ku mel ne Boy Niang tey Balla Gaye bu doon bëre ak Boy Niang tey nan la war a bëre see ndax Balla Gaye comme li nga wax rek def na lu ne si làmb tey mu war a bëre ak benn xale war daa bëgg a yéeg tey nan la war a bëre see ak Boy Niang. non bëre rek mbër moom balaa ngaa def defal balaa ñu lay def moo gën a wóor dindi. kon jarul muy xaar. lu muy xaar arbitre bi sifflé bu gisee yoon na dem bu gisee bunt na xeex jarul muy xaar. tey Boy Niang làmb yëpp na koy yaay xale nan la war a bëre see ak tey moom. moom it mooy xale mooy wuti moom mooy xale mooy wuti moom bu daanee Balla Gaye 2 am na fu ba dem àgg bëgg naa doon roi des arènes bëgg naa bëre ñeneen yi ci des moom mooy xale kon moom it warul xaar combat boobu daw dajale nga war a doon kenn waru xaar sa morom. diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux Ama toog 4 ans bëriwul Gris Bordeaux bëre barki Demba Ndiaye tey combat boobu boo ma ko doon tàngatal nan lay demee. waa Ama 4 ans la toog bëriwul la plupart mbër mu toog li yàgg bëriwoo mun ngaa perte ay repère boo ñëwee ci géew bi mën a gëj a bëri baaxul ci mbër mun ngaa perte repère mais Ama nag champion la ñu ko yor ay champion la ñu. tey doomi mbër la fu ko làmb toll xam ne li muy def mais mi ngi bëre un grand lutteur muy Gris Bordeaux am na expérience am na doole te wax dëgg yàlla am na xam-xamu bëre li ma wax ci Boy Niang rek laay wax ci Ama ay xale lañu te xale bu bëree mag avantage bi bu combat bi gaawee moo arrangé mag mi mais bu combat bi yeexee mun na bañ a arrangé mag mi ndaxte xale moo ëpp fraîcheur physique mais ndax Gris Bordeaux amul entraînement boo xam ne lu Ama indi mën na koo téye
wala Ama aussi est-ce que am na entraînement boo xam ne mun naa xëcc ci combat bi pour Gris Bordeaux sonn mais naa li ci am solo mooy Ama gëj na bëre mais champion la mën na bëre fu ko lamb toll xam ne li muy def na xam ne am na combat parce que Gris Bordeaux aussi c'est pas n'importe qui. dama teg Gris na woon P3 ngay teg P3 ngay teg te P3 dama arrangé. waaw loolu bataille psychologique la rek xam nga dañuy nappante ci ay xel mbër dina wax sax léeg-léeg loo xam du ko gëm mbër dinañ ko séntu nga yaakaar day fitt mu fetal léeg-léeg nga yaakaar day fetal mu fitt mbër day war rek lépp ay wax la rek. dama gis ñaari xale yoo xamante dañoo yem làmb muy Sa Thiès ak Reug Reug. boobooy sama combat. wala ma cukku la fa. boobu nag mooy sama. parce que combat boobu combat déclic la ñoom ñaar ku ci daan dafa am fu sori fu la làmb di yóbbu dafa am fu sori fu la làmb di yóbbu surtout Reug Reug ñëpp dañuy Yékini mu ndaw la dañuy Yékini moo dellusiwaat ci làmb ji ba pare vraiment mi ngi wane ay preuve am mi ngi bëre ci làmb ji lu simple bi di bëre lutte avec frappe di dem ci MMA bi. Sa Thiès champion la c'est un grand champion gis nga fi mu jógee ndaanaan la moom it ñoom ñaar daal làmb Reug Reug ak Sa Thiès ñoom ñaar làmb moo leen soxla moo tax ma ne sama combat la combat boobu man moom mooy sama combat parce que dama xam ne bëre dina ci feeñ xeex dina ci feeñ ak njàmbaar dina ci feeñ. dañoo ñemente ñoom ñaar. te ñemente nañu lool ñemente nañu bëggante nañu xiifante nañu ñoom ñaar bu ñu fa yàlla bàyyee ba le 14 janvier di nga gis combat bu neex. feeñ lay tëjee yow nga fekkee làmb bu ne nga gis làmb bu ne Reug Reug Ada Fass i ka ñu tërulee si làmb yi nii da làmb ñëwagul i ka baax na si làmb. Reug Reug Ada Fass. waaw i ka ni Reug Reug ak Zarko est-ce que Reug waa damaa jub Zarko ak Ada Fass est-ce que ñoom ñaar yow fekkee nga taxusaan bu ne fekkee nga Balla Gaye Modou Lo benn bëggoon ko bir wi tey ñoom ñaar i ka seen signature ni ñuy tërulee nii est-ce que lu baax la si làmb. xam nga Ada Fass étoile filante la benn xale la boo xam ni mi ngi ci pépinière bi ci ndër yi xale yu ndaw yi mais mag ñi ñu ngi koy bàyyi xel parce que mi ngi teg ay jéegoom di ñëw moo tax nañ ko bàyyi xel bu baax Zarko mbër la moo xam ni moom mbër la quoi mbër la ci xadar jeeg fut yeeg jom jeeg mën a bëre gi ak it li may wax làmbam ruq ci luy wax làmb ruq bu sedd mais Ada Fass dañ ko bàyyi xel xale bu mën a bëre la te wetam lu ci tegu ñaari wetam yëpp day dee bëre moo tax Zarko na def très attention bu mu xeeb Ada Fass bu ko xeeb Ada Fass champion la mais nag Zarko moom daanaan la ku ne xam na ni Zarko moom làmbam du yomb. ñoom ñaar boo leen conseillé tey si làmb lan lay doon ndax violence bëri na seen diggante ndax ku nekk yaa ngi woote affaire de bandi te làmb du affaire de bandi ñoom ñaar boo leen conseillé lan lay doon. non nañu gën a dal rek parce que lu ñu waxante rek loolu mooy wàcc seeni supporters parce que supporters yi lu ñaari mbër yi gën a wax combat bi ñu gën a jaay combat bi mais supporters yi duñ ko xamee noonu wala seeni fan si club duñ ko xamee noonu te sport dafay boole mais war ta tàqale te làmb sport la nañu gën a defal seen communication gën a dal xam ne sport la que le meilleur gagne. boo doon conseillé ndaw ñi si làmb lan lay doon. ñu gën a góorgóorlu gën a am yar su may xool sax dama toog yaa sama xol bi naqari xoolal saisi ni mu wàññeekoo. rafetul pour làmb. dama toog fii di xool sama xol bi temps arène bu mel nii ñu defal ñu ko muy 36 milliards ñu may ñu ko bu ñu bëree xale yi bu seen mbër daanee ñu kontaan yàq bu ñu daanee seen mbër ñu mer yàq loolu ban jikko la. du yoon si làmb. di jikko bu rafet. moo tax nañu gën a yaruwaat xam ni làmb li nga wax léegi du affaire bandi du affaire dof làmb yëfu nit la poom noble la làmb léegi la mais bu njëkk ba pour buur rek moo ko daan seetaan mais léegi dafa nekk métier kon nañu gën a xam li ñu am lan la xale yi seetaan si làmb daan na seen mbër ni da ngay defaree sa mbër mais waroo ko yàqal mais di yàq ay sees di xeex ñu leen jël leen tëj ci kaso bi boo demee ay xale rek a fa fees te ñu ci bëri ay àndandooy mbër la ñuy doon rek seen mbër yi ñuy ànd sa mbër yi dañuy ñaan ba sonn parce que kenn bëgguñu jàpp si supporter wala kenn bëgguñu jàpp sa fan si club xale yi nañ gën a dal gën a xam ni lamb du affaire banditisme lamb du affaire saay-saay lamb du affaire wëyu lamb affaire nit ku yiw la suñu sport la ñoo ko moom jëgaane wuñ ko ku ci nekk war nga cee mën a bay sawaar te doo yàq sa morom dara yaa ngi nii xale nga yéen a ngi ciy liggéey seen site bi yéen a ngi liggéey sangu ba set xañ lu neex sol sa yére ñëw liggéey sa liggéey boo bu ñëpp melee ni yow problème du am dëgg dëgg bu ñëpp melee ni ñun problème du am waaye nag réew mi danoo war a tool foo xam ne il faut ñu xoolaat jikko yi
il faut yéen jeunes yi jeunesse bi il faut ngeen conscientiser seen moromu jeunes yi yéen ñi nga xam yàlla may na leen ngeen am xel il faut ngeen di gën a yedd seen rakk yi ak seen morom yi ñu xam ni Sénégal ñoo ko moom te yéen yéenay avenir réew mi ëllëg ñu gën a góorgóorlu c'est très important merci. kenn du yow. merci beaucoup mon fils. jërëjëf kontaan naa merci. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara